wala nag boo ko déggee mooy ñi nga xam ne si yàlla dafa dogal ñu dëkkoon ci biir dëkk bi te ndox mi sonal leen loon sonal koo xam ne si dafa bëri si ba génn leen seen i kër ñu defar ay tente ak i bâche yu bëree bëri foofu noonu benn appartement dinañ fa defar lépp loo xam ne si dañ koo soxla ñu leen koy fekk foofu den ko jox ak seen njaboot waaye ban jógee foofu noonu nag ñu ngi awan fi mu naan marché Mame Seynabou Ndiaye biñ fa eggee nag fekk fa responsable ba di Moustapha Gueye bokk ci Pastef ñoom nag li nga xam ne si ñoom lañ dagaan sëriñ bi doon ko demande mooy marché bi dañoo amul ay lampe te amuñu ay gardien te kenn ku nekk seen bagage si biti lay fanaan tout moment lu nekk mën na faa xew ku nekk mën na fa ñëw fekk fa bagage si jàmbur yàlla ko yóbbu demande nañ ko sëriñ bi nag jaayante leen ko nee nag li bëgg ñoom mooy majorité ensemble buñ ko amee ñoom it li nga xam ne si ñoom lañ bëgg si ñoom dañ fas defal bi ñu jógee marché Mame Seynabou Ndiaye nag dem nañ fu naan daru kër kàpp ñoom tamit li ma wax ci marché Mame Seynabou Ndiaye daanaka moom laa man répété foofu ñoom koo xam ne ku wax ak dara rek xam ne ay jur ñoo fay nekk te dañuy soxla kon ay lamp ñoom it waaye soxla leen tamit li doon aw yoon ndax li commencé kër Baye Laat ba egg daralu kër kàpp jàpp naa ne benn yoon bu baax amu fa te nee nañ dañuy am ay nag yoo xam ne ay nag ay yeneen yoo xam ne seen ko yëpp foofu noonu te daral gi dafa war a am aw yoon wax directement moom mooy dem foofu biñ fa jógee dem dëkk bu naan kër Kaabu biñ fa jógee dem Bakura Guy Mbaam dem Njalaxaan mujjee fi naan mooy Mbayeen léegi nag tey jii ñu ngi fii ci Kër Ndaw village yi nga xam ne ñoo ko wër parce que yéen leen a dem fa buñ fa jógee nag daal di dugg Kër Mbay amal fa méga appétit bi voilà soxla ay jaw démb yow moom bokkoo woon ak waaye ki nga xamante ne mooy Baara yow yaa ngi jëloon yoonu Njuumaan bi su ma fàttali ko baax jaar nañ ay duyool bi ak yeneen village yi nekk côté boobu. waaw démb Daaru Salaam duyool yi dañ njëkkee jàll nañ tamit ci yeneen village yi nga xam ne ñoo nekk si commune Njuumaan après ñu mujjee Njuumaan def fa benn déclaration waaw muy lu am solo rek comme ni ma ko doon waxee keroog parce que maanaam Pastef Touba seen député yi dañuy def lu am solo. xam nga nit mënoo ne da nga koy teewal yi foo xam ne moom àggu fa te doo ñëw ba ca moom nga xool moom lan mooy njàmbatam ak lu mu yittewoo ak lu mu ñàkk defe naa ne keroog maa ngi dégg ku ci mel ni honorable député di ko wax ne dañoo war di jël bi ak fooy bu ñu demee ci askan bi di jël li nga xam ne moom mooy jàmbatu askan bi loolu maanaam dafa waroon a nekk mooy priorité daal ci gàttal moo waroon a jiitu c'est-à-dire candidat bi bu fekkente ni dafay dem ci askan bi te yitey askan bi rek yóbbu ko donte moom yiteem tamit yóbbaale na ko